dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi woy di taatan xibaar ci chaîne bi la di info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu nekk rek yéen a ngi taatan xibaar ci chaîne bi la dañuy daal di àddu wax ci mbir mi nga xam ne première dame Absa Faye bu njiit réew mi di Sénégal mi ngi koy amal fële ca Popenguine muy taxawu ndaw ñi ak mag ñi jigéen ñi nga xam ne dañoo wéri di muy faju rek te doo fay dara gannaaw téeméer ak fanweer ak juróom-ñaari édition yi nga xam ne ñoo ngi koy amal fële ca Popenguine gannaaw ñi nga xam ne ñooy def ab ziar fale ca dëkk bu sell ba di Popenguine gannaaw taxawu yam leen taxawu lu demee ni taxaw faju ca doo fay dara lu demee ni wàllu diine jekk lépp loo xam ne moo ci war ànd koog fajikat yi nekk fii ci réew mi di Sénégal première dame Absa Faye bu njiite réew mi di Sénégal moo taxawee lu ni mel maanaam faj xale yi ak mag ñi képp koo xam ne am na ab gàllankoor rek te du ci fay dara ci dëkk bu sell bari di Popenguine. Ngoné Ndiaye moom nag mooy sénégalais bi nga xam ne moo faatu fële ca France moom nag gannaaw ba mu jugee France dem fële ca réew bi naan Turquie di defar li nga xam ne mooy yaramam daal di changer li nga xam ne mooy bind bi ko suñu borom bind mu nekk mbir mu dansé loo xam ne xale yu jigéen yu bari fii ci Sénégal ñoo ngi koy dund ak rawatina ñi nekk xam ne ñoo bitim réew gannaaw bu ñu sukkandikoo ci kile di Rockshow influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di Sénégal ay audio yoo xam ne fees na ci réseaux sociaux yi gannaaw ba ñu sukkandikoo ci loolu daal nee na dafa génn li nga xam ne mooy France dem fi nga xam ne mooy Turquie ngir sensé li nga xam ne mooy yaramam xale yu jigéen yu bari di ko jànkonteek fii ci Sénégal rawatina bitim réew mu nekk mbir mu dansé loolu rawatina mi ngi yàq ci jamono ju bare bari nekk loo xam ne wóorul dara rawatina fii ci Sénégal ñu bari daal ñoo ngay jug tey dem foofee di sensé li nga xam ne mooy seenu yaram kii nag moo ci loru moom mi di Ngoné Ndiaye gannaaw ni ki tey jii fële ca Turquie gannaaw ba mu demee naan dafay sensé li nga xam ne mooy yaramam kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokk info 228 TV Sénégal